ajo maa ngi lay nuyu. waaw dolli ziar. lu waral li nga xam ne mën naa ne moo di teewaay bi rek. waaw sama teewaay bu la yëgee rek lii mooy suñu moom sa réew suñu frère la suñu lépp la. bilaay walaay sama bis wax mariage ak Oumy avant tout loolu daf ma doon conseillé suñu benn entre sama diggante man a Oumy sama mariage bi ma gis sax damaa jékki mu ne ko soo bañ a ñëw wala bisam même si ko dama ko vraiment soxnaam billaay walaay bi may takk soxna la ma woo salaamaaleykum ñaanal ma fas jaar te loolu lu baax la suñ koy wax ñëpp dina dégg raay lu ñàkk fayda ndax soo seetaanee ba pare laa xam ne nekk ci li war a nekk si waara tax na ñu fi toog sëy bi nekk sëy bi ndax maa ngi dégg sëy yi ñuy takk maa ngi gisoo yàlla may leen si saawa boo xamante ni dañuy yàgg tey damaa kontaan sama xol dafa sedd loo ci doon la yow daanaka bos wax dëgg moom ay nit yu baax à chaque fois waaw xaw ma sax la laa en tout cas daal mënuñu def lenn du ñëw teewal leen parce que bés du tamit di leen ñaanal yàlla sëy bi barke nekk sëy bi barke ca aras waaw yàlla boole leen bos ma laaj loolu important parce que dañu gis ki nga xam ne moo di Bastoun mu woy leen soo bu neex yaay titulaire bi ñu gis leen yenn yoo xam ne Bastoun mi ngi ko doon def ngeen ci doon ñëw tey coow topp na leen li nga xam ne mën naa ne moo seen mariage bi loo ciy wax rek non man du ma si wax dara lu di kontaan rek ay kaw si fier mais est-ce que kaw kaw la na jëkkëram jëkkër kaw kaw doon kaw kaw la te kaw kaw xamewu leen lu dul comme ni Sané wax rek ñun ay nit ku du yëg rek fii am ay kaw li am important mooy mbëggeel da leen di ñaanal sëy bu barke gas sama frère la sama grand frère nit ku baax la waaw maanaam man daa bëgg mu nekk nit ku baax dama conseil baax xale la da leen di ñaanal sëy bu barke rek parce que ay nit bu ñuy sëy da nga leen di ñaanal ndax lu mbëggeel dafa gisoo lu ngi nii tey lu ñu waxal mais gisee tey mbëggeel barke Serigne Saliou kenn mënu si dara man mën na ñaanal sëy barkeel kenn mënu si dara dañuy doxal si kàttanu borom bi man jàmm rek laa def kaw kaw laa te lu si fier ci kaw kaw looy dénk Fatou Ndiaye rek en tant que sa morom jigéen rek mu sëy rek muñ bés bi xam ne benn sëy neexut waaye da ngay muñ rek bañ a déglu kenn tante yaa ngi di sëy ak artiste moom dara gënu koo metti ci ab surtout moom jëkkëram xale yi dañ koy topp yaa ngi dégg na muñ rek mat palaasam fees loolu daal laa ko wax te yaakaar naa ni moom ba xam ngeen ne sañ sa ngeen xaritam la mais li dafa garaaw sañ sa ngeen sañ sew ma sax mais sama soxna dafa garaaw di jàng ay xool ko rek kii mooy la bu ko defee nee naa ko kii mooy la plus belle la plus souriante la plus de tous les temps la plus lumière gisoo fii gisoo ni mu ko yokkee leen bos la wit dañoo jëm ci bés bu am solo mooy Bébé Binta moom tamit dèjà jot nañu gis ay révélation yu am solo yu génn ci coow moom loolu tamit noo gisee rek non kooku borom këram ci frère waaw tu es mon frère de sang maanaam jëkkëram sama xarit maanaam avant tout ba dara ma nekk ci aar ba mooy ki ma njëkk a moo na ma booy nit ñi dañu doon yëg waaye ci Serigne Sall dama daa dem ba këram toog ak moom di waxtaan ak moom nekk nit bu baax booy bu baax tamit mosuñu ma xaar gis benn yoon la ma ko xale la ñaanal man xale laa de waaye yàlla suñu borom dénk na ma xel gaay dañu déglu ñu yëkk réew yàq suñu réew man loolu rek laa am solo waxuma kenn nag mais Sénégal dañoo war a yéene ñu bàyyi ñu nekk réew di yàq suñu réew waxuma kenn waaw bul ma jaxase kenn nag waaw bul yóbbu sama yoon dama ne ñu bàyyi ñu nekk réew di ñu jaxase ñun ñu nekk suñu réew vraiment man lijjantuwuma kenn sama bopp ma de ak la plus belle du monde man kii rek moo ma ñor. mais Oumy yow tamit lay wax ci mën naa ne coowal Bébé Binta bi ndax mën nañ ne bientôt la li nga xam ne moo di mariage am xale baa ngay jooy ak wax kàddu yi nga xam ne yaayam yëkkati na ko loo ci wax rek.
coow moom ku nekk ci réseau bañ coow da ngay bàyyi réseau yi dem noppam ku nekk kuñ xamul duñ la coow du rek ñun coowuñ ñun suñu mariage dañoo dugg suñu mariage tànga ñëpp commencé ñoo coow kon ñëpp la ñuy coow waaw moom na muñ da góorgóorlu waaw yàlla doole ñaan ca kaw mais respect waaw bari nag moo da takk jabar la 8 incha allahu rabi dèjà coow yi nekk ci biir rek loo ciy wax waaw maa ngi nuyu ñëpp ba pare di siyaar ñëpp di ñaan réew mi jàmm yàgg fi bon lenn rek Fall na concentré wu ci boppam concentré wu ci jabaram yàlla la fa leen cat loolu rek laa di ñaanal waaw parce que comme bëggante nañ waaw ñaan na gars yi génn ci sëy yi quoi mën nañ tooñante kafoore parce que gars yi liggéey lañ jàppee réseau mais war ñu ko jëlee yàq nañ leen ñaanal yàlla la fa leen cat na leen guddi fan ak yor sëy bi barke waaw sama jumoo la tey Bébé Binta bëtam war na mën a dépassé kii di Fallou loo ciy wax waaw ñii wax xamuñu rek mbëggeel amul dépassé Fallou dépassé ko Bébé Binta dépassé ko li may ñaan yàlla rek mooy yàlla la fa leen cat bu wér a wér a wér waaw loolu laa di ñaanal jaamu ci yow waaw jaamu ci yow moo ne bari nga yow sama doomu ndey nga dañoo yaatu doo fekkee ci lu bari góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la
ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax